sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum, di leen siyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg yi, waaye ci bis yi ñu nekk di bis yu màgg. ñoo ngi tàmbalee nuyoo ak siyaar bi ak ñaan di ko gunge ci suñu kilifa bu baax gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal mboolem naal yi mu am yéene liggéeyal ko sëriñ bi, waaye liggéeyal ko lislaam naal yépp yegg. ñu am mbégte ñëwati ci beneen tomb boo xam ni toll nañ ci jamonoom, tomb boo xam ni mat nay fàttali bu ñu yeggee ci jamonoom, ngir day tomb bu bari ay ngëneel, tomb bu am wàccuwaay loolu ci lislaam. muy fukki fan yi njëkk ci weeru dul xijja, ñu koy wax tabaski ci wolof. fukki fan yooyu day fukki fan yoo xam ni dañoo bari ay ngëneel lool ci suñu borom subhanahu wa taala, waaye it ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ak nim daan soññee ci bu ñu yegg ci fukki fan yi ñu ci góor-góorlu di ci yokk suñu jëf yu baax. yàlla ci ak mbaaxam bi mu bindee dafa wóote la ci bind yi. bi mu bindee jamono, ci biir jamono yi dafa am jamono yu mu gënal ci yeneen yi ci des. bu ñu ñëwee ci weer yi am na ci weer yoo xam ne ñoo gën yeneen weer ya. bu ñu ñëwee ci bis yi am na ci bis yoo xam ni ñoo gën yeneen bis yu bokkut ak ñoom. weer wi ñu nekk nag weeru màgg la, waaye nag fukki fan yi njëkk mooy bis yi nga xam ni ñoo gën ci mboolem bis yi at mi, ñooy bis yi nga xam ne it ñoo gën ci mboolem bis yi am ci àdduna. loolu it nekk loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàgg na ko a seere, waaye yàgg naa soññe ci bu ñu tolle ci fukki fan yi nit ñi yokk seeni góorgóorlu ci lu baax. muy fukki fan yoo xam ni bëgg nañ lool ku ci bëril jëf yu baax, mboolem jëf yoo xam ne dina tax a jege suñu borom subhanahu wa taala, mboolem jëf yoo xam ne dina jur ak texe, waaye mboolem jëf yoo xam ni manes na caafaat ko tiyaaba. yonent bi bëggoon na lool, daan na ko def, di digle lool ne buñ ci yeggitee ku man na cay amal koor, waaye nañ cay yokk suñuy julli, di ca yokk sarax li ñuy génne, di ca bëril lool li ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ci jàng alquran ak xasiiday sëriñ bi, di ci jokk ak bokk, waaye di ci bëril mboolem jëf yu baax yoo xam ni mën naa jural nit ki ak texe. jullit ni ko yàlla bindee indi ko ci àdduna muy dund, war naa xam dëgg-dëgg ak dikkam ci àdduna lu ko waral, lu ko tax a jug, lu tax yàlla indi ko fi, xam dëgg-dëgg baloobu dundam, xam dëgg-dëgg xayma bi nga xam ne ak dundam am na ko, te moo xam ni dund gi it lenn rek la ci mën a def jariñoo ko ci bi muy dund ak ba faatoo, mooy jaamu yàlla. ndax jaamu yàlla moo tax yàlla indi ñu teg dina ci kaw suuf. kon mu war a góorgóorlu ci bëri lu muy jaamu yàlla, waaye bëri lu muy jëf-jëf ju baax ba noppi sax ca ba keroog ab diggam di matee ci anam googu. topp rek la suñu borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam
nee ko wa'bud rabbaka xatta yaatiyakal yaqin, na nga sax ci jaamu yàlla, na nga sax ci jëf-jëf ju baax ba keroog sab di mat. fukki fan yi ñu nekk bokk yi day fukki fan yoo xam ni bëri na ay ngëneel lool, te loolu bokk na ci lay koy tegtale ay ahadis yu bari yu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te benn bu ci ne day sëkk firne ci tegtale ngëneel yi nga xam ne ni fukki fan yi jagoon. am na ci xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Ibnul Abbas radiyallahu anhuma moo wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni mal amalu fi ayaamin afdala minha fi haadihi yaani ayaamal ashr. nee na amul benn jëf ju baax joo xam ni nit dina ko def ak waxtu wu mu mën di defee, waaye nag bu ko defee ci biir fukki fan yi ci lay ëppee tiyaaba te ci lay ëppee xayma. niki noonu it Abi Daawud net la na ab xadiis it jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni maa min ayaamin al amalu saalix fiihinna ahabu ila llaahi minhu fi haadihi yaxni ayaam al ashri. yàlla day bëgg na lool julli bi di góorgóorlu ci jëf ju baax ci waxtu wu mën di doon, waaye nag ci biir fukki fan yi la ko gën a bëgg. mboolem jëf ju baax ju nit di def ak jamono ju mu ko mën di def lu baax la, waaye fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski boo ko ca mënee def mooy fukki fan yi gënal yàlla. moo tax yonent bi daan na soññ lool ci ñu màngu occasion bi ci nekk ci yokk suñu góorgóorlu ci jaamu yàlla. ni ki noonu it yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni jëf ju baax kat bu xewee ci biir fukki fan yi ci la ñuy gën a yaakaaree ak sell ba suñu borom nangu ko, waaye ci la ñuy gën a yaakaaree fay gu gën a duun gu gën a bari ba nekk loo xam ni nit mën na kaa jariñoo ci ak dundam ak bu fa bàyyi ko. mu wax ne maa min amalin azka inda allahi wala a'zama ajra min xayrin ya'maluhu fi xashri al adha. amul benn jëf ju gën a sell, amul benn jëf ju ëpp tiyaaba ci jëf joo xam ni nit ki dina ko amal ci diiru fukki fan yi, te mooy bu weer yu feeñee ba keroog ñi àgg ci bisu Tabaski bi. waaye bokk yi fukki fan yi bokk na ci liy tegtale ngëneelam mooy suñu borom subhanahu wa taala giñ na ci ak màggam, waaye giñ ci biir fukki fan yi. borom xam-xam yi da wax ne nag suñu borom ak ni mu màggee bu demee bay giñ, kon lam taamu giñ ci loolee dafay tegtale ak màggam, waaye di tegtale it solo si nga xam ne ak wàccuwaay bi nga xamee ne am na ko ci suñu borom. alquran di wax ni wal fajri wala yaalin ashri, wala yaalin ashri. borom xam-xam yi tafsir ne mi ngi ci jublu fukki fan yi nga xamee ni ñoo njëkk ci weeru Tabaski. loolu it ku ñuy wax Ibnu Kasir wéral na ko ne jubluwaay bi ci wal fajri wala yaalin ashri mooy fukki fan yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam seera ne ni mooy fukki fan yi gën ci bisi àdduna bi, moo tax daan na ci yokk ay jëfam bu musaa na ñëw. sax na ci xadis ne daan na leen woor ba noppi it daan digle ku leen woor. daan na ci soññe ne nañ ci jëf-jëf ju baax, kum ci fekkutoon na ci góorgóorlu, waaye kum ca fekkoon it na ca yokk kemt lay kàttanam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na digle ne bu ñuy yegseetee ci fukki fan yi nañuy bëril lu ñuy sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala, nañuy bëril ci suñuy làmmiñ lu ñuy wax laa ilaha illallah, waaye nañuy bëril ci suñuy làmmiñ lu ñuy di sant yàlla ci diiru fukki fan yi. am na xadis boo xam ni mi ngi bàyyi ko ci Abdullah ibnu Umar
radiyallahu anhuma mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni ma min ayyaamin a'zamu inda allah wala ahabbu ilayhi al-amalu fihinna min haadihi al-ayyaami al-ashr fa akthiru fihinna min at-tahlil wa takbir wa tahmid. nee na amul benn jëf ju gën a ëpp tiyaaba fa suñu borom subhanahu wa taala, amul benn jëf ju baax ju yàlla gën a bëgg ci jëf duñ def ci biir fukki fan yi. ne kon boo leen ci yeggitee na ngeen ci bëri lool, loo leen ni sant yàlla, loo leen ni sàbbaal suñu borom, waaye loo leen wax laa ilaha illallah. fukki fan yi bëri lool ay xew-xew yi ci xew ci lislaam. am na ci borom xam-xam yi ñu wax ni bis bi njëkk ci fukki fan yi ci la yàlla suñu borom subhanahu wa taala jéggale woon aadama ba mu ko tàbbalee aljana ne ko li fi nekk lépp mën nga kaa jariñoo ba mu des genn garab, bul ko jege, bul ko jariñoo. seytaane jax-jaxe am xelam ba tax mu def lu wuuteeg ndéglu suñu borom ba suñu borom génn ko ca àjjana joojee wàcc ko ci kaw suuf. am na ci borom xam-xam ñu wax ni bis bi ko yàlla yi di jéggal dafa tombeek bis bi njëkk ci fukki fan yi nga xam ne mooy weeru Zulhijja. nee nañu it yonente yàlla Yunus bi mu nekkee ci biir jën wi di sabbal borom subhanahu wa taala ak ñaan, yàlla génn ko ci bis bi de yàlla di wuñu nangu ak ñaanam dafa tombeek bisub ñaareel bi ci weer yi nga xam ni mooy weeru Zulhijja di bisub ñaareel bi ci fukki fan yi ci njëkk. nee nañu ni yonente yàlla Zakariya tout tànk bi mu doon ñaan di doom te yàgg kaa ñaan lool, bis bi yàlla di wuyu ñaan gi di ko wax na ko inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya dafa tombeek ñetteelu fan ci fukki fan yi njëkk ci weeru Zulhijja. noonu it lañu waxee ni bu ñu demee ba ci bisub ñeenteel bi mooy bis bi yàlla ibbiloon yonente bi alayhi salaatu wasalaam mboolem bunti tiyaaba, waaye ci la ko tëjale it mboolem bunti sawara. nee nañu it ci bisub juróomeel bi ci la Sayyidna Isa juddu. nee nañu it ci bisub juróomeel bi ci la Sayyidna Muusa juddu woon. loolu it kon ay xew-xew la yu màgg ci lislaam yoo xam ni xew-xew yépp génn fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru Zulhijja ci gis-gisu ñenn ci borom xam-xam yi. waaye bu ñu demee ba ci bisub juróom-ñeenteel bi am na bis bu màgg ci lislaam, bis bu bari ay ngëneel, bis bu am wàccuwaay, bis boo xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu mujj dajeek ay saxaabaam wax ak ñoom wax ji mujjee wax ak ñoom dénk leen dénkaane boo xam ni bu ñu ko gisee bu ñu ko gisutul mooy yéwénal seeni mbir àdduna ak alaaxira ci kaw bu ñu toppee ndigal yi di wattandiku ay tere, muy yawmu Arafa. kon juróom-ñeenteelu fan ci weer wi ci la bis bu mag boobu di amee ñu tuddee ko yawmu Arafa. di bis boo xam ni taxaw gi ñu fay taxaw dafa nekk benn ponk ci ponk yi xaj nga xam ni bu ko nit ki deful borom xam-xam ne dañuy wax ni bu yeboo mu yeewu ku ci umra nga xam ne ak xajam yàqu na ba déwénati. taxawaay ba na muy amee ak naka ñëpp yi dajee ci benn jamono, ñëpp yor wenn melukaan te ñëpp li leen tax a jug di lenn sa dëgg-dëgg boo ko dee xool day mel ni day misaal taxawaay bi am ëllëg yowmal xiyaam nga xam ni ki néew doole ak ki am doole ñooy bokk wenn melukaan bu ñu ko nekkee bokk li leen tax a jug te it bu ëllëgee bu ñu àggee yowmal xiyaam ba suñu borom taxawal jaam yi yépp di lijjanti seeni mbir ci taxawaay boo xam ni tolluwaay bi dina toll ni juróom fukki junni at miqdaaruhu 50 alfa sana. noonu rek lay xewee. di bis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ne ku ko woor yàlla jéggal la bàkkaari at ma jiitu woon ak at ma ci topp. di bis boo xam ne ci la yàlla seerale yonente bi ne ko diine ji nga xam ne moom laa la joxoon yónni la ci mboolem nit ñëpp ngir nga jàngal leen ko, mission boobu nga la joxoon mat na tey. al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al-islaamu diina. waaye di bis boo xam ne ci la yonent bi dénkaane boo xam ne bu ñu ko toppee
dinañu may kóolute ci suñu dund ba kenn du jëfandikoo àqi kenn ci ak tooñ, waaye leeral na ci àq yi dox ci diggante ñaari way dencante, leeral ci it ne ñun ñëpp ñoo bokk fenn fu ñu bàyyeekoo ci aadama la, leeral it li ñu fi tax a indi li ñu fi tax a dikk muy jaamu yàlla. kon Arafa bis bu màgg la boo xam ni moom ci weer wi lay amee, waaye bu ñu demee ba ci bisu fukkeel bi ci la jaamu yàlla gu mag gi di Tabaski di xewee, di xéewal goo xam ne ci xéewali yàlla xéewali jullit ñi ci la bokk. yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne bi mu ñëwee Madina daf leen a fekke woon ak ñaari bis yoo xam ne dañ ci daan feeru. mu laaj leen lu ko waral, ñu ne ko ay bis la yoo xam ni jamonoy jaahiliya suñu maam yi dañ ko daan feeru, ñu konte di ko feetu. mu ne leen yàlla dina leen ko weccoon ñaari bis yoo xam ni mooy gën ci yéen, muy bisub Tabaski ak bisub Korite. Tabaski googu nag doon bis boo xam ne am nay àtte yoo xam ne bu ñu ko jubloo baax na ci jullit ñi ñu koy fàttalante di ko nafar, ndax bu ñu ci yeggee ñu mën kaa bàyyi xel bu baax baax dañoo xam ne bisu sant yàlla bisu taaru la. mooy ku xëy boo mënee na nga xool ko daay lu bees sol ko ak lépp loo xam ne dafay taaral nit te mu nekk loo xam ne lislaam bu ko bañ. waaye it bis bu ñuy sangu comme cangaayu janabara, bis bu ñuy bëril ay sarax la, bis bu ñuy jokk ak mbokk la. waaye guddi gi ko jiitu it yonente bi taamu loolu ñu koy dundal ci jaamu yàlla, bis bu ñuy ñaan te ci suñu biir di ñaan yàlla nangu jaam yi ñu ciy def jaamu yi te ñu fekk waat koy at la. bu ñu yeggee ba ci yor ga dinañ fi julli ñaar rakka yoo xam ne rakka bu ci ne Fatiha ak saar lañ cey jàng. rakka bu njëkk bi dinañ ci kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne dañ cee boolewaale kàbbaru armar. rakka bi ci topp ñu kàbbar ci juróom-benn kàbbar yoo xam ne dañ cee boolewaale kàbbar bi ngay jugaale. ku fekke njëlbeenu julli gi ba ci mujj julli ga noonu lay demee. waaye képp koo xam ne dangaa ñëw fekk ilimaan rawe la dara ci julli gi, ni ki nga fekk ko mu kàbbar ba kàbbaree jeex ba mu commencé jàng Fatiha wala aw saar ca rakka bu njëkk bi, yow boo ñëwee da nga kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ni danga cee boole waale kàbbaru almar doog di diglu ilimaan ci njàng mi. bu fekkente ne nag laa rawee rakka bu njëkk bi nga xam ne ca rakka bu ñaareel ba nga ko fekk ko koy mu kàbbar ba kàbbaree jeex bu commencé jàng Fatiha wala aw saar, yow boo ñëwee na nga kàbbar juróom-benn kàbbar yoo xam ni danga cee boole waale kàbbaru almar doog di diglu ilimaan ci njàng mi. bu ilimaan tan mu lee boo jógee bay fay nag na nga kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ni danga ciy limaale kàbbar bi ngay jugaale. ilimaan moom ci jëm boppam bu fekkente ne daa fàtte yenn nii kàbbar boo commencé soobu ci jàng Faatiha wala aw saar doog di ko fàttaliku nga xam ne rukkoo kon na gaaw dabaatal def kàbbar yi mu fàtte baamu waat la mu jàngoon ca alxuraan te boo paree mu sujjóot ba'da salaam, ndax baamu gi ak yokk la ñu koy jàppee. bu fekkonte ne nag bi mu fàttee yenn yi kàbbar dafa dem ba rukkoo doog di ko fàttaliku, boobaa kon na continuer julli gi te bu paree mu daal di sujjóot ba'da salaam. loolu nag ilimaan ak kenn ku julli moo koy def. waaye bu dee maa moom bu juumee yokk baa mu juum dolli baa mu juum wàññi te la mu wàññi nekk du farata, ilimaan moo ko fay gàddul loolu lépp du ko ci defante. waaye ñu xam ne bisub Iid mbokk yi war nañ cee am jàngit yu yaatu te xam ne bisub topp ndigal la. ndax sabab bi ab jaam bu yàlla joxoon ndigal lu diis lu metti lool ca wëratal doomam ren ko ci la bàyyi ko. kon buñ ci yeggee bu ñu topp rek yenn yi nga xamee ne mbokki buso bi ak njóobeen yi jàpp na ne mooy sabab bis bi, waaye nañuy xool juróos yi ñu ci mën a jàngate te xam ne bisub topp ndigal la. waaye bisub sant yàlla la, bisub mbégte la, bisub def jaamu yàlla goo xam ne dalee dafa jege yàlla te mooy ren ne am xar ci ku ko am taman ko. tey ren di gën a tekki ilimaan ren ba pare képp koo xam ne njëkk nga ren si ilimaan dañuy jàpp ne amul Tabaski. ku amul ilimaan nag mën naa nattale imaam bu ko gën a jege bu jàppee ni ren na mën naa ren ni boo xasee ba def noonu nag bu ren ne bu tombee mu imaam njëkkaa ren ni baax na, waaye bu tombee mu njëkk ren ni ilimaan it lislaam jéggal na ko loolu. bis la boo xam ne bisu mbégte la, waaye nag du bisu fo ni ko ñenn ñi jàpp ne bu ñu yeggee ci bis bi dañoo war di fo. surtout ci Sénégal gi nga xam ne ñenn ñi def leen yóbbee ci organiser ay fo yoo xam ne dara du ci def ak lislaam lépp day xaraam ñu koy def ci biir bis bi
baax na ñu xam ne loolee nekk lu yelloo bis bi bisu sant yàlla boo xam ne nit ki bu ñëwee war naa yëg xéewal bi ko ci yàlla defal mu delloo xéewal gépp ci sant yàlla te yàlla nag ku koy sant da nga koy sante ci jëf-jëf ju baax joo xam ne mën nga ci amee ngir moom waaye bu ñu ko jàppee bisub fo bisub lekk ak naan bisub def loo xam ne du ñu amal njariñ bis boo xam ne it ay caaxaan képp lañ cee def loolee taxutoon bis bi jub tey ak jullit digg ma borom ci bu ko mayee xéewal war na kaa sante weneen yoon ci sant ñu bokk tëg wi kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñépp ñu ngi ci ñaan nag suñu borom defal ñu ci ñu yegg ci jàmm te mboolem jàmm yu ñu ci def yàlla nangu ko te mboolem suñu mbokk yi nga xamee ne ñoo lu yoonu penku ngir matal seen farata joojee di xaj yàlla nangu seeni jàmm yàlla ñu dem ci jàmm dikkaat ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu